salaamaaleykum chers internautes de ADN TV ñu ngi leen di nuyu bu baax seen tur ak seen sant foo leen mën a nekk ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen fay fekk di leen jox seen cër bu baax a baax ñu leen di wax ngeen dalaat jàmm ci seen émission bi nga xamante ne mooy solidarité ak koor gis ngeen ne boobaak léegi ñu ngi wër le tour ñi nga xamante ne mooy mairie pour ñu gën a fësal li nga xamante ne moom moo di seen liggéey fii ñuy wax ak yéen ñu ngi ci mairie bu Ngor ak monsieur le maire Mamadou Gueye ñu gën ko xam ci at yi monsieur le maire ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di am mbégte bu baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko ibil ñu sa ay buntu ba ñu mën a am opportunité sekk ak yow waxtaan ma bàyyi la nga nuyoo ak internetu ADN TV. waaw kay maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa ADN TV di nuyu waa commune Ngor yëpp di leen baal wax di leen baal àq di baal àq waa Sénégal gi yëpp di leen baal wax. balaa ñuy tàmbali waxtaan bi ati fu mu jugee. Ngor dafa am ñu bari ñoo xam ne dëkk bu tuuti la. ñëpp ay mbokk lañu. donc benn nit bi dañ koy tuddee nit ñu bari. waaw ku ci nekk nag ñu wutal dàkkantal. man ñu daan ma woowee ati. mu mel ni loolu dafa law nag. diggante Ngor Wakaam Yoff ati rek la ñuy wax. waaw mu nga comme suñu concept bi solidarité ak koor la. c'est vrai que solidarité moom dañ ko war a def saa su ne. ñu gis ni que vraiment vous avez pris 5000 lots yoo xamante ne da nga ko jagleel commune Ngor. ñu bëggoon xam naka la demee ak naka ngeen def pour cibler ñi nga xamante ne ñooy famille yi wala ñi ngeen xam rek ngeen jox wala ñi ngeen xam ak ñi ngeen xamul ñëpp ngeen jox. suñu joxe ndimbalu koor day yegg ba Yoff day dem ba Wakaam parce que fépp la ñu am ay mbokk fépp fu mbokk nekk rek ba mën a ñëw rek luñ ci fekk rek ñu daal leen ko jox Ngor nag dañuy dugg ci famille bu ne duñu bàyyi kenn am na famille yi nga xam ne elles sont plus larges ñoo gën a ëpp famille yenn yi famille bu nekk daal la ñu fa mën a dugal ñu dugal ko mais nag séddale moom macha allah dafa difficile parce que ak loo yi bari toujours dina am ku ñëw na laan aw ma mais ma yaakaar ne rek séddale mu mel noonu et donc dañuy def dans la nga xam ne rek moo gën a mën a gën a rafet mu bañ a nekk politique moo nekk rek yi fu dëkkandoo parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. surtout ci côté boobu sax laa bëgg ñu taxaw ci bu baax a baax parce que ñu bëri bu ñu comprendre dañuy jàpp ne mbir mi mbirum politique lay doon maanaam par parlo boo bokkee foofu ñu jox la soo bokkulee ñu jox la mais baax na ñu leeral ne ñëpp a ngi ci biir ak ci foo mën a bokk. du affaire politique. affaire dëkkandoo kese la. mën nañu romb nit ba nga xam ne sax def ñu mere wala mas nañu wax ju ñaaw ba ñu xam ko ba dégg ko mais duñ ci tenir compte. bu ñuy joxe ñëpp la ñuy jox. voilà d'accord pas plus tard que ce matin. gis naa fi cas yu mel noonu. ñoo xamante ne demeewoo leen. mais terewul yëkkati ngeen jox leen. absolument d'accord leen koy def ngir yàlla. d'accord est-ce que année bi moo ëpp ci lot yi wala yéen plus année yi di avancé da ngeen di gën a yokk seen i lot. waaw en fait noonu la demee quoi chaque année. nee ñu gën a mesurer kii ñi nga xam ne war nañu ko mën a yelloo ci biir dëkk bi ñu jox leen. chaque année rek dañuy gën a élargir éventail bi parce que li ñu maîtriser woon au départ à fur et à mesure dañuy gën a maîtriser li nga xam ne moom la ñuy def di joxe suukar donc bu ñuy joxe suukar tey jii déwén xam nañu ne population bi dina yokk wala xale yi dem nañu bari seen njël ak yooyu yëpp dañ ciy tenir compte voilà donc bu ñuy joxe noonu la ñuy def ren daaw on était aux alentours de kii nu mu tuddati ay 2500 3000 kits là cette année on monte en puissance. D'accord est-ce que ci durant le mois de Ramadan bi rek ngeen di faral di def loolu wala ça vous arrive même bu dul weeru koor ngeen di def li ni mel. ñun solidarité daal defe naa fii lañ ko fekk baax fii la fekk baax ci mairie Ngor. c'est pas parce que suñu mairie la wala dañuy yëkkati suñu bopp en principe et en général mairie Ngor je pense que durant l'année bi ñu génn nii durant toute l'année 2020 saa yooyu ñëwee ci maire bi fekk fi ceeb. durant toute l'année. toute l'année. ah bon saa yooyu ñëwee fekk fi ceeb. te dañ koy joxe rek. de temps en temps damay forcer gars yi sama leen génn leen ceeb bi ngeen joxe ko. moo gën ngeen di ko fi téye amul fi benn njëriñ. donc toute l'année bii ñu génn nii. moom année bi yëpp ceeb a ngi fi woon. ba ceeb bi dafa ñëw ceeb bi ñëw fekk ko fi. waaw bi ñuy commencé di dugalaat ceeb. des nañu fii 3 saagu ceeb ya nga xam ne
ceebu daaw la woon. mën leen jëleen ko ngeen joxe ko. si je me trompe pas amoon na dernièrement ci weer yu ñu génn demoon nga ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy pêcheurs yi pour waxtaan ak ñoom liggéey boobu noonu fan la toll. ah ça avance. demoon nañ ci ñoom waxtaan nañ ak ñoom parce que baie bi li ñu bëgg a aménager. ba nga xam ne érosion côtière bi umpul kenn. xam nañ ne comme dëkku cosaan la nit ñi dañoo dëkk ci boori géej gi. te àla kuleyaalin bu ñu deful attention rek géej gi dina dab kër yi. donc ci loolu la ñu taxaw def ci benn plan. woo leen maire yi pêcheurs yi. waxtaan ak ñoom expliquer leen. li ñu bëgg a def par rapport à ça. et la dernière fois aussi bëggoon nañ ñëw nañu fi ba ñu monter leen benn GIE financer leen ko. et parce que dafa am forme pêche forme gët bu bees bu génn. ñu ñëw fii aussi matériel ba ñu soxla woon. ñu financer leen ko pour ñu mën a. financement est-ce que mën nga si ñëwaat comment ça se passe par rapport au financement naka lay demee. ah c'est-à-dire que man en général ñi ñëw fii di laaj ay financement parce que ça arrive. de par rapport à nos budgets par rapport ak la nomenclature budgétaire. suñ ko mënee dugal ci insérer ci biir rek. dañuy leen jël en compte. suñ leen jëlee en compte. après nag suñu ñëwee andil ñu des factures pro forma. sur base facture pro forma boobu ñu xool ndax mën nañu ko financer wala mën ñu ko financer. suñ ko mënee financer moom y a pas amul entité bi wala entité bële suñ ko mënee financer rek. on finance ça gox yu bëri tey jii femmes yi dañ ci am doole parce que da ngay gis ne que femmes yi aujourd'hui au Sénégal mun naa ne ñoom sax du ma ne ñoo ëpp jom mais góor ñi demuñu bàyyi leen donc jigéen ñi tout le temps li ñuy gën a yëngu mooy li jëm ci wàllu transformation fruits et légumes ñoom bu ñuy laaj wàllu financement mais toujours est-il que ba tey fii ñuy wax ak yéen dañ ciy am ay problèmes elles n'avancent toujours pas au niveau de Ngor est-ce que yow am nga benn montant boo xamante ne attribué nga ko yenn GIE par rapport à ça. dama demoon waxtaan ak waa DER. pour que ñu mën ñu accompagner dans ci domaine boobu daal ñun ñoo war a joxe 50 millions suñu tegalee DER 50 millions ñu defal ñu une ligne de crédit de 150 à 200 millions. pour que ñu mën ko jégleel jigéen ñi ak jeunes yi. ñoo ngi def benn marché bu bees. mooy marché bi nekk à côté juste à côté de la mairie. dañ ko daaneel di ko defaraat. c'est un investissement bi xaw na jege 400 millions. donc mu nekk marché moderne ak des boutiques ak yooyu yëpp. lépp ñu jagleel ko jigéenu Ngor. d'accord pour ñoom ñu fay yëngatu. waaw mais nag dañu leen defal encadrement. defal leen benn formation ak lu mu gàtt. ndax ñu changer forme gestion bi quoi. parce que xaalis dafa am ni ñu koy téye. dëgg la surtout par rapport à ça parce que jigéen ñu bëri liñ naan à chaque fois seen xaalis dafay diig c'est-à-dire que aujourd'hui mën nañ gis xaalis yu bëri mais la formation naka la ñuy def pour gérer ko c'est aussi c'est important. voilà foofu la ñu bëgg jëkkat insister dañuy insister ci loolu. pour que li ñu yor mu mën a sax. ñu bañ ko def ci ndawtal yeeg. ngénte yeeg yooyu noonu xam nga jigéen ñi dañoo bëgg yooyu. peut-être ndawtal yi sax voilà mu nga ak ngénte lii. ba ay 4 heures 5 heures du matin. xam nga bon. dëgg la yàqum xaalis la. waaw mu nga waaw dëgg la mais affaire yu jigéen la parfois mënu cee ñàkk. comprendre waaw mais bon. d'accord ba tey ñu ngi ci période de Covid comme ni ma koy waxee bien que gars yi ñu ngi sant yàlla nag parce que mi ngi wàññeeku bu baax a baax. mais est-ce que yéen a ngi ci dynamique wu xeex bi ni ngeen ko tëye woon tout à fait au début maanaam bala da ngeen reculer rek comme ñenn ñi ni ñu ko defee. c'est vrai que nag nañ ci kii woon au début. il y a eu un peu de relâchement mais teewul nag des fois ñu naan fu ñu amee émission rek. wala kii. ñu ñaaxaat rek. mais xam nañu ne ci population bi. boo demee am na relâchement. waaw mais est-ce que tam loolu yomb tamit toog rek wax am na relâchement est-ce que jotul ngeen wàcc aussi tamit. def ko ni ngeen ko doon defee. on le fait quand même. moom la ma lay wax rek assemblée bu ñu dem wala fu ñu toog dinañu jéem a joxe le bon exemple déjà. et puis daañ ci waxtaan. donc la preuve bi ñuy def vaccin yi man maa nekkoon cobaye bi. j'ai été fii au niveau de Ngor. waaw j'ai été le premier vacciné. pour montrer aux gens que ne vaccin bi am na solo ak yooyu yëpp. donc bon
daañ ci waxtaan. daañ ci waxtaan rek. waaw d'accord c'est vrai que nag wax dëgg yàlla ku dugg Ngor xam ne Ngor changé na donc ñi ma àndaloon sax dañoo xaw a sama équipe bi dañoo xaw a réer Pape Cheikh mi ngi naan est-ce que Ngor laa nekk c'est vraiment beneen xar kanam la donc beneen xar kanam la Ngor am mais foo loo gis nag am na lu baax mais am na ay difficultés fii lan mooy dëgg-dëgg difficultés yi nga xamante ne commune bi am na ko. Les difficultés bon en général li ñu mën a wax rek parce que ñun am nañu envie de faire rek loolu rek ñu fi bàyyi. des fois dañu war a di gën a waxtaan ak nit ñi daal ñu xam ne ñun li ñuy defar ñun moomuñu ko dëkk bi moo ko moom. ñu jéem ko sàmm. jéem ko gérer na mu war a gérer nañ ko war a gérer. donc ci lay gën a yombi quoi. damay wax rek comme dans le cadre de l'assainissement. am nañ fi benn canal ba nga xam ne ñoo ngi koy defar. chaque fois bu ñu ko defaree nag ñi ñëw defaat ci ay mbalit. donc te loolu du mën a nekk la nga xam ne. dina tax nit ñi nekk ci dundin gu set daal. te ñi koy def ay waa Ngor lañu comme ñun. donc ñu may ñaaxaat profiter ci télé bi rek. di leen ñaaxaat par rapport à situation boobu quoi. C'est l'un dans l'autre benn point ngi noonu. à part ça des difficultés mooy toujours comme communes yi li ñu am difficulté yi ñu am ñaari at yi rek mooy Covid bi dafa ñëw ànd ak difficulté. parce que daaw li ñu daan recouvrir comme recette ren duñ ko mën a recouvrir. effectivement parce que gars yi koo ci dem di fayeeku mun naan Covid. waaw c'est tout à fait normal voilà donc ñëpp Covid andoo. maire bi dafa Covid nit ñi dañoo Covid. ñëpp Covid waaw ñëpp Covid. donc mais yàlla baax na daal. yàlla baax na on se bat. parce que nag ñun ñoo voté budget ba nga xam ne ñoo ko war a dem xeexi. waaw parce que contrairement ak ñi ñenn ñi li ñuy comprendre. budget doon na budget temps la rek nga foog ne budget boobu moo ngi ci kees. effectivement déedéet budget dañuy dem xeexi ko. dañuy dem dugg ci dëkk bi. ñafe ko xeex ko ba mu mat ñu mën ko dugalaat ci askan wi. d'accord ban relation nga am ak est-ce que monsieur le maire ubbeeku na parce que tam am na lu ñu ma jot a dee daal ubbeeku na ci diggu nit ñi est-ce que nekkul maire yooyu nga xamante ne dañuy le chien rek la ñuy jël teg ko ci buntu kër gi kenn du dugg kenn du génn. man xaw ma loolu. man awma garde corps. te bu may dem maay dawal sama bopp. macha allah waaw su ma chauffeur. protocole rek a tax mu may dawalal bu dul loolu may dawalal sama bopp. xale yu ndaw yi nga xam ne 6 ans la ñu am bu ñu ma rombee dañ ne maa ati. waaw papa du ma ko dégg maam du ma ko dégg. ati rek ngay dégg ati rek laay dégg. dëgg la waaw donc man daal aw ma problème daal ak waa Ngor te kër gu ma neex ma dugg ci Ngor. dëgg la lekk fa dank fa sa ceeb def lu la neex. def lu ma neex naan fa sa ataaya. ma ngoog d'accord voilà loolu nag am na solo vraiment am naa boobu rapport daal am naa ko ak nit ñi. waaw wax nga dëgg nag ci dëkk bi laa dëkk. te nag ñu ñëpp benn lañu. yàlla dafa def rek ñu laaj maire bi ñu jox ñu ko. waaye nag loolu du dara. liggéeyukaay la rek. bu dul loolu maag ñoo ma yem. sumay xarit lañu. sumay doom lañu. sumay mag lañu sumay ndijaay lañu sumay bàbba lañu suñu may yaay lañu. dëgg la wax nga waxul lébu de bàbba. waaw Ndeye Ndiaye pour boo ko xamul bàbba mooy bàjjen dégg nga xam naa xamoo yooyu noonu. waaw mu ngi noonu dëgg la am na solo on est benn lañu daal. dëgg la dëgg la ñu benn problème. d'accord ban relation nga am ak le maire bi nga xam ne moo la gën a jege muy monsieur le maire Diouf Sarr ban relation nga am ak moom. ñoom laa doon woo léegi. ñoom laa doon woo léegi c'est mon petit frère. ndeysaan waaw dama bu mu ñëwee bu ñu gisee te ci benn ndaje tey dañoo amoon réunion tey sax. ensemble les maires des 19 communes. mais ma joxe ngànt moom laa doon woote léegi di leen wax ne du ma mën a ñëw. parce que dama am beneen rendez-vous. ndeysaan mais nag suma xarit la. ma koy ñaanal yàlla. ci yéen bi ñu koy yéen. amiin amiin mu gën a woyof ci moom allahumma amiin parce que yombul. dëgg la yombul voilà jiite ay lépp bu pare jiit ci Sénégal dafa yombul. mu nekk ñaari mbir yi nga xam ne daf ko gàdd. ñaari yen. waaw ñaari yen. kon nag ñu koy ñaanal yàlla rek. yen bi oyof ci moom. allahumma amiin waaw mais nag amuñu réeroo. amuñu réeroo daañu waxtaan souvent ci problème mu Ngor Ouakam Yoff daañu waxtaan aussi. ci problème mu Ndakaaru. waaw parce que nag Ndakaaru suñu Ndakaaroo. dëgg la waaw dëgg la lii sa waay di bañ a dégg mais suñu Ndakaaroo. Pape Cheikh waaw dafa iñaan rek. waaw xam nga Pape Cheikh Ndakaaru suñu Ndakaaroo. dëgg la xam nga libu yi moom macha allah yàlla da leen defal biir Pape Cheikh bul mer tey parce que nag bu dëgg yàlla libu moom xam nga deretam dafa gaaw a yëngu. donc su gisee mbokkam rek macha allah dafay kontaan en tout cas monsieur man du ma wax
Amadou Gueye baa ma wax Ati ndax ci dëkk bi laa dëkk Ati monsieur le maire Ati kontaan nañu bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla dëggal nga ñu ko parce que woo nañ la jot la ibil nga ñu say buntu donc ñu nuyuwaale tamit le chargé de communication bi nga xam ne moom it sama mbokk la mu dëkk Yoff nu mu tudd sax Alsane Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ñu bàyyi la rek nga wax sa mot de la fin parce que xam nañ ne que yeneen am nga yeneen engagement te jot amatul benn yoon waaw ma di leen remercier vraiment ci waxtaan ak yéen waxtaan wi parce que nag c'est vrai da moo rek man leen ñëw leen ñu am waxtaan ama sentiroon ne ay lébu ñooy ñëw xam naa loolu la loolu moo tax man leen kaay leen mais nag di leen remercier rek di leen remercier mais aussi di dellu fa ma tàmbale woon rek di baalu waa Ngor ak di leen baal ak commune bi yëpp parce que commune bi moo ngi commencé bëgg a yaatu parce que Almadies yëpp dañu leen ciy sóor te lu ñuy defit dañu leen di sóor donc ñëpp ma di leen baalu ak di leen baal ak di leen wax ne ñun yéen lañ fi newal waaw commune bi lañ fi newal te di leen wax ne feebar bi demagul dañuy raxas saabu yeeg yooyu daal utiliser gel yeeg voilà buñ ko bàyyi ginnaaw yi waaw buñ ko bàyyi ginnaaw di leen ñaaxaat rek di leen wax ne rek ñoo ngi seen gannaaw maire bi seen maire la bunte yi kenn tëju ko ku am loo fiy dox wala lu soxla loo bëgg a wax maire bi mën nga ñëw ñu waxtaan ci amuñu daal vraiment la nga xam ne daal war ngeen ko fi mën a ñàkk am jërëjëf jërëjëf monsieur le maire ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax encore une fois di la wax ne tamit yan bi yàlla na woyof bu baax a baax yàlla jàppale la ci li nga xamante ne moom mooy sa liggéey bépp réalisation rek boo tàmbali suñu borom jàppale la ba nga yeggali ko di leen remercier yéen ñi nga xamante ne yéenay suñu internautes yi nga xam ne à chaque fois yéen a ñuy topp ci émission yi nga xamante ne ñu ngi koy def di jaajëfal également sama équipe bi nga xamante ne à chaque fois mooy sama équipe team PC Ndeye Ndiaye maa ngi leen di sant di leen gërëm kon chers internautes je vous donne rendez-vous beneen yoon ci beneen numéro solidarité ak corps merci à tout le monde et au revoir